asalaamaaleykum Sénégal asalaamaaleykum àdduna asalaamaaleykum ñi nga xamante ne ñoo ngi ñuy topp chaque jeudi di ñu seetaan li nga xamante ne mooy émission li ci ngéwél gi émission li ci ngéwél gi nag tubaar fakàll boo ko déggee day doy waar lool tarkalla xale yi dañuy sàjj sabar yi sàjj bongo yi fatti lan daal di def tamay réew mi daal di yëngu tubaar fakàll bu loolu yëpp weesoo maa ngi nuyu kilifa diine yi ñëpp tarixa murid tarixa tijaan tarixa laayeen tarixa ñaseen maa ngi nuyu ñëpp waaye nag maa ngi nuyu sama sang bi Serigne Abdou Karim Mbacke yàlla na fi yàgg te wér maa ngi tamit saafonte sama mbokku jigéen yi nga xamante ne ñu ngi fële ca prisonnières yi fële ca campenal yàlla na leen fa yàlla jële ci jàmm ci barke Seydina Muhammad sallallahu taala wa sallam képp ko def ak képp ko deful yàlla na leen fa yàlla jële ku ci nekk dellu ci sa njaboot ak suñu càmmen yi nga xamante ne ña nga fële ñoom tamit tubaar fakkaal la yàlla na leen fa yàlla jële ci jàmm ci barke Cheikhul Abdoul Karim Mbacké ku ci nekk dellu ci sa njaboot ku def ak ku deful ñi nga xamante ne ñoo nekk ci lalu hôpitaux yi feebar yàlla na leen yàlla saafara fëgg seen bopp ba ku ci nekk dellu ci sa njaboot ak ñi nga xamante ne am nañ ay jàngoro nekk ci biir kër yi yal na ko yàlla saafara ci barke Cheikhul Abdoul Karim maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di béggee ñëpp di nuyu sama fan si nag tubaar fakkaal la ñi nga xamante ne chaque jeudi amatuñu fenn soxla fudul ci émission bandi géwél tey nag kan laa invité jarta wax kan laa invité jarta présenté tubaar fakkaal la ndax su ma ko nee takk rek àdduna bi yëpp dañ koy xam muy Bébé Laye maa ngi lay nuyu maa ngi lay ziaré bandi géwél maa ngi lay fay di nuyu Sénégal di nuyu monde entier di nuyu fépp sama soppe nekk rek di nuyu yaay yi di nuyu baay yi di nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm amiin waay waaw tamit di kontaan ci invitation bi di la nuyu ndeysaan Bébé Laye ñu invité la fii ci plateau Jama TV plateau Jama TV nag soo ko déggee dañ ne émission li ci ngéwél gi émission li ci ngéwél gi nag tubaar fakkaal la ngay doomi buuri géwél yaakaar naa bu ñu ne émission li ci ngéwél gi day rambaxloo waaye tey dama ne la Bébé Laye damaa soxla yow kese nga ñëw tarkal la ñu toog waxtaan ki sa carrière Bébé Laye fan la toll Bébé Laye fan la avancé Bébé Laye ci lan la nekk waaw Bébé Laye benn ndaw la bu juddoo banlieue yaroo banlieue juddoo kàtt bu naan Baxdaad nekk ndaw boo xam ne tamit ku teel a dugg ci aar la macha allah ndax yaakaar naa ni bu may wax sax fecckat laa woon ndeysaan doon ànd ak Papa Ndiaye Thiou ñu nekkoon groupe caat nekkoon ci koñ ba daan toj tànni béréeg yëpp ndeysaan fecc ay kilib yu bari ay xurit daanu na teen fecc kiiw di jaam borom Assane Ndiaye mati jaam dogo séer nabel gi may gaañ fecc kilib yu baree bari macha allah si kanam tuuti nag ba ay côté 2008 2009 noonu ci laa dugg ci way def sama carrière solo Bébé Laye way yi da nga koo jàng wala da nga ñëw rek way comme da nga doon fecc non way yi moom daanaka man ba may fekki sax amoon naa baat mais dama kaa dem tarbi jàng ko dem école jàng musique di ànd ak tamit jigéen ñi di ànd ak góor ñi macha allah pour mën a wayee fépp kan nga njëkk a aw ci sa carrière kan laa njëkk a aw sama carrière loolu Gambie la woon Gambie waaw loolu Gambie la woon benn ba nongoloo gaañoo ndeysaan ñu koy defal hommage foofu noonu ak sunu kilifa yu bari maam goy macha allah ñu gée noonu après ñu ne ma kaay gée première partie ndeysaan ma taxaw si kaw seen bi xaw ma la laay way wala ndeysaan après ma pend sec lu ma way rek xoolal awul di ba benn sec waaw kay si laa njëkk a jël micro aw ko noonu tuuti après mu ne ma àggaleel nga way mu ne la àggaleel nga way Bébé Laye ndeysaan nee na ma pend sec la jëkk way awu Gambie moo ko jox micro ne ko wayal bi nga wayee public bi nekkoon foofu nan nga ko yëgee ba ma wayee ñëpp kontaan ba pare ak baatu xale yor baat bu daw yaram ma way ñu bëri di jooy jour boobu yaay rappelé wu li nga way maa ngi koy rappelé wu ndax nga wayoon boobu Alaaji Fàllu Mbàkke galas bàyyi mbeen nee leen galas bàyyi mbeen nee leen galas bàyyi mbeen nee leen galas bàyyi mbeen Sëriñ Fàllu ma def ni ma mel ndeysaan Sëriñ Fàllu moo samp nindi di def di dindi ku réer mu ginde ndeysaanam ne leen galas bàyyi mbeen mam Fàllu ma def ni ma mel ndeysaan Fàllu de na Dakar ma naar ya na ko sëgal bi ajuwaay kii de bokk la ñi fi daan siyaare si baayu Abdou Karim borom makaarimal axlaa man de bëgg naa la sëriñ bu sakan laay wayal ne leen galas bàyyi mbeen mam Fàllu ma def ni ma mel suma maam ja loolu laa way gaa yëpp kontaan ndeysaan loolu nga way ànd ak tubaar fakkaal la public bi daal di bég ndax nag dangaa way ku jara way dangaa way bàyyi Serigne Abdou Karim way bàyyi Soxna May macha allah fa tubaarikàlla laaw la cet nag nga way maamu sëñ Xaadim Mbàkke te sëñ Fallou ko way taarkàlla way ku baax nga daal di jëkk a jël micro bàkk ci sëñ Fallou kon wane nga ne sëñ Fallou am na foo xamante ne macha allah réccu woo loo ko doon wayee waaw moom rëccuma ko ndax sëñ Fallou moom yaakaar naa si xolu sénégalais la nekk ndeysaan
ba pare ñun waa Touba lan di waa Ndaam Lo di nuyu tamit waa Ndaam yëpp macha allah suñ Fàllu suñ Xaadim Lo Gayndeel di leen ñaanal ñoom ñëpp di nuyu ña fa nekk ñaboo ña fa des yëpp maa ngi leen di nuyu ndax yaakaar naa ni Ndaam lan yaroo 2002 lañ fa jógewaat ñëw fii Dakar ndeysaan kon sëñ Fallou moom yaakaar naa ni xol yi la nekk ba pare sëñ Fallou laa woy ak sëñ Mam Bamba boole ko Mam Cheikh Fall ndeysaan wax nga dëgg kon xam nga ne gars yi moom danoo saf ci sëñ Fallou ndeysaan macha allah Bébé Laye kenn déggatu la woon fenn nga jékkee-jékki toog ci sa ruq ñi naan Bébé Laye nekku fii ñi naan Bébé Laye nga fii ñi naan Bébé Laye lii ñi naan Bébé Laye laa nga toog ci sa ruq jékkee-jékki génn ne tëf clip bi doy waar daw dal waaw affaire yi moom dañu togg moom bu ñorul sax bu yàggee te ñorul yaakaar naa ni ña koy lekk sax ñoo lay mere dëgg la te affaire yi leen lay bañ waxoon naa ko dugal bii ba civil la ngeen la orzo la moo tax lépp looy def rek togg ko ba mu ñor xomm léegi di dem ba affaire yi xamatoo fi nga jëm wala affaire yi doy waar ndax aar dafa yéeme dëgg la il faut nga laa ko suruk xool affaire yi lan ak lan la ndax Sénégal tamit way mi ngi fi lépp a ngi fi mais nekkul tamit way gu rëy fi nekk yaa ngi ci yaa ngi tëgg ay soirée waaw maa ngi répétition affaire yooyu maa ngi tëgg soirée maa ngi tëgg jàkkaarloo yi Macha orchestre bi yàgg naa moom ndax depuis 2013 maa ngi gisee jàkkaarloo macha allah depuis 2013 ba léegi maa ngi def sama carrière solo di ànd ak sama musicien di gisee jàkkaarloo yeeg soirée yeeg yëpp léegi nag li nga wax rek làkkatut liggéey def clip génne ko gars yi ne ah kii dafa fayoo nag dafa nangam dafa lii ndax loolu tamit du fi bay Sénégal ndax yaakaar naa ni ku ëpp te musique kon war nga mën a dékku ay wax ak lépp ndeysaan dëgg la waaw mooy ndax mooy sunu métier mooy sunu liggéey dëgg la Bébé Laye lan moo la gën a marqué ci sa life lu ma gën a marqué ci sama life li ma dugal ci aar la ndax man li ma dugal ci aar li tax tuxuma naanuma takk jabar yam sama jabar nekk sama temps bu bañ na ko ba ñu bëri danaa ma yow xaritoo kenn waaye rek nga xaritool sama papa ak sama yaay lu ma gën a marqué sama life ndax damaa nekk xale gis leen ñuy dund lu metti ñu leen ko war a fajal nekk ay xale mënuñu muy sama mag ak man ñoom ñoo tax ñu dugg ci aar gis ñuy buñ dëkkee fenn ba yàgg ñu génn leen ñu dëkk feneen ñuy gis loolu noonu man ak sama mag dugg ci aar bi di fecc di wër tour yi ak programme bi dañ doon dox ba Tëngéej wala ñu dox ba Poste Thiaroye bu ñu ñibbi si tamit doxaat pour tour bu ñu gis fecc ko bu ñu ñëwee jënd café ak suukar jënd mburu bu ñu yeewoo ngam duñu gisaat heure tëdd duñu gis ndax ñun bu ñu ñëw 2 heures du matin jot na bu ñu yeewu di dem 6 heures du matin mooy jot. même sa mag bi tamit day dund aar. waaw sama mag bi fecckat la ñoo doon ànd ak Papa Ndiaye di fecc instant bu may gee live moom mooy taasul di ma kebatul ba pare mi ngi si bongo yëpp Samba Tall lan moo la gën a marqué sa diggante ak sa waajur. lu ma gën a marqué sama diggante ak sama waajur sama clip bu mujj bii dama def clip bi ndax clip bi ku ko xool xam ne fere naa si xaalis fere nga ci macha allah. ma fay xaalis bu bari mu manqué 70 000 sama yaay yor benn lak si 50 000 boo xam ni am na si lu mu ko bëggoon def jël 50 000 yi ne am sama papa yëkkati 30 000 dem am dama nga jëli ji clip bi ndeysaan loolu ma gën a marqué loolu la gën a marqué moo ma gën a marqué sama life ci samay waajur ndeysaan laay nee na li ko gën a marqué ci waajuram ndax nag olof Njaay nee na ngërëmal doom ci waajuram jar naa bàyyi xel tubaar fa kàlla laaw la cat nag doom ju bëgg a tekki mbaa nga bëgg a baax danga naan jàkk sa waajur wu jigéen wala nga ne jàkk sa waajur wu góor comme ni ko Bébé Laye waxee xam ne kii kat sonn na te coono mag ko war a teggil parce que nag tubaar fa kàlla Bébé Laye mënoon na opté leneen Bébé Laye mënoon na xalaat lu ne Bébé Laye mënoon na def leneen mais gisul lu dul dooleem ak voix am ak way teral waajuram bu góor Bébé Laye sa soxna bi nga takk nii nga ne ma damaa yem ci sama soxna moom kese laa bëgg waaw loolu yaakaar naa ne ñëpp xam nañ ko ndax tey jii boo rêvé aar tey jii war nga teel a takk soxna ba pare xam li nga bëgg dëgg la ndax tamit aar tamit dafa bëri façon ndax ñii ay artistes lañ ñii ay yokkutiis lañ waaw ndax aar nag loo si opté mu ngay am bu dee jigéen nga bëgg jigéen rek nga si am dëgg la bu dee xaalis nga bëgg xaalis nga si am bu dee succès nga si am dëgg la waaw mais man dama see opté pour dem si fu Wally Seck dem fu Youssou Ndour dem fa laa teg sama bët sa clip bi dama Wally jàppale na la ci wala Sidi moo la ci jàppale wala kan moo la jàppale wala sa doole nga dem maa ngi leen di nuyu ñooñu samay frère lan Sidi sama frère la sama xarit la ñu defandoo lépp géejawaay wayandoo ay jàkkaarloo yëpp Wally Seck tamit doon sama mag ndax samay rak si moom la nekk di ko feccal muy waa Ballaga Boys ñoo xam ne ñoo bokk ndey ak bàyyi si wàll ni daan seen doole mu nekk sama frère bu baax a baax mais clip bi sama doole bopp laa si demee à part sama yaay ak sama papa li ma la wax noonu lépp man maa ko def man maay see jàkkaarloo am lu ma fa am
dem joxe ko wala ma jël ñaari avance jël benn avance bi dem joxe ko. dëgg la ba mu mot dama kaa bëccëg clip bi dama kaa bëccëg ba mu mot. macha allah dégg nga mu ngi ko bëccëg. waaw ndeysaan jom rek ndax jom soo ko amul doo dem te tubaar fakkaat la ki nga xamante ne nii dafa jël jom sàmmee ko boppam. jël yetu ngor sàmmee ko boppam ne kenn du ma gën ci famille bi ma bokk. wala kenn du ma tane ci famille bi ma bokk. macha allah def lu bon waxul lu bon lépp rek ngir teral waajur. yal na la yàlla jàppale suturaal la. sénégalais yi lay seetaan lan nga leen di may ci sa voix macha allah parce que laay daa mën. laay macha allah. yow mi sama yaay ay li nga doon ñaan nangut na ma yaaya booy li nga doon ñaan nangut na ndax man bi ma nekkee xale dama doon ñaan am teral yaay boobu asamaan ba saana xiin may taataan lu ma yóbbul suma yaay doom amul lu dul yaay li nga doon ñaan nangut na yow mi sama yaay ay li nga doon ñaan nangut na ndax Moodu benn la ci yaayam ayaaya booy benn la ci yaayam Moodu benn la ci yaayam ayaaya booy benn la ci ay waay doom amul lu dul yaayam li nga doon ñaan nangut na yow mi suma yaay ay li nga doon ñaan nangut na yaayu amital li nga doon ñaan nangut na ndax man bi ma nekkee xale si la doon ñaan am teral yaay ba bu asamaan bu saana xiin lu ma taataan yóbbul ko sama yaay doom amut lu dul yaayam li nga doon ñaan nangut na yaayu sambatal ay li nga doon ñaan nangut na sama jëla ni jooy li nga doon ñaan nangut na malo biri maang malo may sa penda joor sama yaay ji waaw labe baa ngi ne waaw kumba saw la ni woowee sa yaay fallu sa way sa baay man de bëgg naa la soo ko gëmee sama yaay ji doomi ndey mbure saw lay woyal mbure ma ni jooyoo yaay awa seeg ndey faatu man de bàkk naa la sama yaay jee ma yar ma nga ndaam di ne woo waay yow mi suma yaay ay li nga doon ñaan nangut na ndax Moodu benn la ci yaayam ayaaya booy benn la ci yaayam Moodu benn la ci baayam ayaaya booy benn la ci ay waay doom amul lu dul yaayam li nga doon ñaan nangut na yow mi suma yaay yaay li nga doon ñaan nangut na yaay waaw tubaar fakkàlla bébé laay daal di way loo xamante ne law na ci dafa daw yaram man mii sax dama ko yëg parce que nag tubaar fakkàlla ndeysaan daa way rakku yaayam lu neex te tubaar fakkàlla moom mi fi jóge ñàkk faydaam yóbbu ko waaye ñun ñi fi des suñu njàmbaar bàyyi ñu fi tarkàlla yàlla na yàlla yokk ay leeram ci barke Cheikhul Abdou Karim Mbacké bàyyi ñu fi ci kanam macha allah fa tubarikàlla laay instant bi fi nga toll nii am nga benn label boo nekk wala nekkoo ci benn label wala tey boo génnoon fii rek gis label bu la woo bëgg nga liggéey ak moom pare nga pour liggéey ak moom wala waa man moom liggéeykat laa andi géwël ndax man sama lépp aar laa ko jox bu ma toogee sax damay woyantu par exemple ma romb nit sax mu ne ma danga may romb war maa nii di woyantu rek ma ne ko damaa bëgg aar mais instant yi nii man awuma label bu ma nekk nii sama doole bopp laay demee samay programme bopp laay liggéey mun naa laa wax sax instant yi awuma ménageur lépp clip bi lépp li nga gis man maa ko liggéey man maa ko defal lépp sama bopp maa wax ak caméraman yi man maa wax ak ñëpp fecckat yi yëpp man maa ko liggéeyanti ñëw tourné clip bi yëpp affaire yi metti loolu ma gëm ko mais tamit bu ma gisoon tamit liggéeykat label boo xam ne liggéeykat la ma xam fii sama intérêt mi ngi fi dama siy dugg waaw ndax tamit liggéey moom fi bàyyi bu ma gisee liggéeykat bu mel ni gars yi ma fiy gis yëpp dama siy dugg dëgg la waaw dëgg la Bébé Laye yaa ngi def ay événement yoo xamante ne nii ci koñ bi nga dëkk wala nga am benn staff boo xamante ne nii ñoo ngi topp Bébé Laye bu Bébé Laye di jouer ay jàkkaarloo ay yëg mariage yi ngénte yi ak soirée yi nga xamante ne yaa ngi ci di jouer am nga fans club boo xamante ne dañuy dooleel Bébé Laye waaw loolu moom yaakaar naa ne yàgg naa ko am ndax Baxdaad ñëpp a ma bëgg du ma ni xale yi sax mag ñi sax dañ maa bëgg lay dëgg la ndax fan passé danoo génnoon Baxdaad ma dem dëkk ji aseg naa yaakaar naa ni damay dajeek mag sax mu nuyu ma di jooy naa ma dangaa war a jël si waat si koñ bi di jooy dama lay wutal néeg fi dama lay wutal néeg ba nu ma del si waatee ñoom ñëpp seen xol desee sedd macha allah waaw soirée yi
dama koy tëgg ñëpp di ñëw fan si club bi dañuy ñëw staff bi ñëppay ñëw ndeysaan waaw may nuyu nag gaa yëpp mafia beeg jigéen ñeeg fan si club beeg ñëpp maa ngi leen di béggee di leen nuyu ndax nag toog naa ñetti at tëgguma soirée ndax li ko waraloon mooy déplacement bi ma defoon comme mi nga jógee si koñ dem feneen waaw nga jógee sa base il faut que boo demee feneen il faut nga xool tamit lan moo fa am situation bi loolu tax mais nag décembre baa ngi ñëw yeneen ak yeneen ngi ñëw macha allah man ak ñoom du jeex kon daal pare nga instant bi pour lépp pare naa pour lépp orchestre baa ngi ñu répété ay morceaux yu bees tàkk génne ko réew mi yow waaw yoo xam ne su waaree rek lay xaar ndeysaan waaw kay kon dégg ngeen Bébé Laye pare na pour ay fans club am pare na pour ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko bëgg pare na pour ñépp parce que nag liggéeykat la ndax liggéeykat moo waral nga dem ak sa doole kenn jàppalew la nga génne clip boo xamante ne macha allah clip bu mucc ayib la àdduna bi yépp di ko coow naan Bébé Laye Bébé Laye Bébé Laye mu am jomam am ngorom wax lu daw yaram clip bi kenn jàppalewu ko ci kudul yaayam ak papaam kon déjà Bébé Laye mu ngi dem te lu mu liggéey nag jox na ko yaayam lu mu liggéey tamit jox na ko jabaram parce que jabaram macha allah kenn xam ko ci dara kenn déggu ko tamit ci dara à part de jëkkëram kenn xam ko ci lenn te nekk ak jëkkëru artiste dafa metti nga nekk ak jëkkëru artiste dafa metti rawatina xale yi di la topp di la bëgg nan ngeen di dundee loolu daa metti de tey jii lenn rek la boo amee sa soxna il faut ngay waxtaan ak moom xamal ko si li nga nekk ni mooy sa liggéey te nekkoo si ku ñàkk fayda nekkoo si koo xam ne tamit da ngay taxawaalu feneen ak feneen ndax man sama soxna xam na ni lii dama kaa bëgg te ba pare mu fekk ma si macha allah mu fekk ma si chaque jour yaayam da koy wax danaa ko lii si nga ko fekk ba pare moom tamit xale la ndax ku bëgg tamit da ngay fiir dëgg la prince yi du ñàkk ñoom ñu def dara waaw ba si ngeen ñi tamit prince yi ñu double def leneen ak leneen mais moom xam na ni lii mooy sama liggéey te lu ma am si laa ko amee moom tamit lu ma ko jox tamit si lii laa ko liggéeyantee macha allah waaw prince yi ma way ñu may ma seen or wala ñu may ma montaru xaalis mu doon bu jigéen ma ñëw ni ko am jëlal lii pare saa yi ma ànd ak soxna Ngom sama mag yi ñu jox ko tisi jox ma tisi ma ñëw ni ko am ñawlul wala beneen bi xaama jox ko sama yaay mu ñaw bi kon tey moom bu comprendre rek tey ji dañ ko war a dóori metti waaw kay sa diggante ak soxna Ngom Bébé Laye foo waxee mu ne soxaay sama yaay soxo boo waxee mu ne Bébé Laye sama doom la waaw sama diggante ak soxna Ngom moom du aar ndax soxna Ngom ku ne xam na ni moom kese rek day toj fépp laay moom kese day toj fépp mais sama diggante ak soxna Ngom mag ak rakk la yaay ak doom la kon du ay woy du ay leneen ak leneen ndax sama yaay ak ay papaam la woon ak ay yaayam ba man ma juddu doon xale fekk nekk si aar bi soxna Ngom tamit nekk si aar bi nekk sama koñ di fa sëy ñuy wantirandoo tamit asalem ñu ñuy fay journée 1500 lu yàgg 2004 ñu ñuy fay journée 1500 journée 2000 ñu nekk asalem di way di yéen mi ko di wax ci tissu yeeg yooyu noonu ba yàlla def ñu nekk bax daal di gisee bopp man ak moom ñu commencé ànd loolu xam ne mën na 10 ans wala mu mot 15 ans 2010 wala 2008 ba léegi ñu ngi ànd man ak moom kon man ak moom kon du aar bu doon aar kon yàqu na bu yàgg jeex na bu yàgg mais diggante yaay ak doom la man loolu laa jàpp waaw ba pare mu bëgg ma lool man ak moom suñu rawaanee ànd suñu rawaan bu ma ñëwoon seet si ko léegi ñu woo ko programme wala mu ñëw sama kër léegi avant muy génn ñu woo ma programme kon loolu ay nit ñu bëggante moo ko mun waaw du hasard ba pare mu nekk jigéen boo xam ne dafa mën a way lool waaw ba pare baax dara du ko boolee kenn xaalisam alalam bu mu nekk woon soxna wéef mu jéeg juróomi junni mu wéef ma ko moom tamit xam na ko si man prince ay mu ne ma laay am na caari géwél de wéefoon na la 10 000 waaye maa lekk sa 10 000 ma ne ko yaa tay loolu kenn mënu si dara waaw kon moom dama koy ñaanal rek mu doon kenn la am ma doon Youssou Ndour wala ma doon Wally Seck loolu laa koy ñaanal rek chaque jour billaay da nga koy doon incha allah Bébé Laye nag ma bëggoon tey tarkal la nga bàkkal ma sama xarit bi Diarra Ousmane jeeg bi nga xamante ne daa tokki toggukaay bi rekki réegukaay bi sëy ba sëy jotee ki nga xam ne tubaar fakal la bi muy sëy ci biir sëyukaayam daa sëy ak goro yi sëy ak njëkke yi ajaratu bintu Guèye ma ko wax nag waaye nag tarkal la ceena taaw ma ko dee tubaar fakal la mbokk ndeyu penda ceena taaw moom nga xam ne taaw bi sikkur ndayam taaw bi dimbali ndayam taaw bi nga xam ne lu mu liggéey jox na ko yaayam toog borom marché njaareem tubaar fakal la sama xarit boobu nga xamante ne laaw la cat chéri Diarra ki bëgg Diarra ki jàpp Diarra ki fonk Diarra yaayu Bébé Rama sama doom ji waaye nag taarkal la yaayu penda boo déggee ma ne yaayu penda taaw mooy yaay te dafa soutenir ay rakkam soutenir famille macha allah fa tubaarikàlla jàppale famille Diarra Ousmane moom nag dama bëgg Bébé Laye nga bàkkal ma ko tubaar fa kàlla ajaratu Marème Guèye la yaayam tudd
mbokk yaayum Fat Diop mbokkum yaayum Aïcha dëgg neexul jeeg bu baax bu gën bris bi tey dafa jënd yére bu bees tàq jox ma ko ne ma moom ngay defee émission barki Cheikhul Abdoul Karim xam nga nag dama xaw a jël poids fan yi jaara man daal di ñëw ba ci télé bi natt yére bi xaw a am num kii moo tax ma daal di sol lii sama waa ji waaye jàppal ne jeudi incha allah li nga ma solal ci kattanu yàlla moom laay sañ see jaara séeri Ousmane loo ko bàkk doylu sama waa ji mbaax du weesu mbaax du weesu mbaaxee jaara Ousmane ndigg li kon nga jàll mbaax yàlla gërëm na la yaa daan yaa jombat ñaaw jaara Ousmane taalibe Serigne Salim Mbàkke bi ndax no ngaam ya ñoom daan jaara xanaa ku dem bay jooy baatin wa ngay jooy maam jaara waaw mbaa ngay jooy lewet ga Serigne Salim mi nga àndal doo des ginnaaw maam jaar bu soo li nga defal bandi géwël mi defal nga ma ko defal nga ko soxna Ngom mi lay seetaan maam jaar Ousmane man de bëgg naa la Ajaratu Marème Gueye lay am ci du Ajaratu Marème mooy sa yaay ndaanaan nga mbokk yaayu Aïcha borom Louga doomi ndey Aïcha borom Louga loo mbokk yaayu Fatou Diop Seri Bàcc Fay doomi ndeyu Fatou Diop Seri Bàcc Fay laay wayal yaayu bébé Mariama sama boss yaayu Mariama ay jaara Ousmane mbëggeel dafa neex ku nekk kii lay raay jaara nee na ma Ousmane moo koy raay bala ngay xam mbëggeel la neex nga boyal ba cuuraay la gil nga làmboo daj Ousmane di la raay mbëggeel dafa neex ku nekk kii lay foon Ousmane nee na ma jaara moo koy foon Ousmane nee na septem si taadoor ni tuwaa ni mu waa parce que nous deux seuls ma de bëgg naa la jaara ay jaara yaay nday mbër mbëggeel ak a neex ku nekk kii lay raay jaara nee na ma Ousmane moo koy raay Ousmane nee na yaa koy toggal li koy gënal di ko daggal te koy tegal bu suuree nga koy njaral moo tax nga gënal ko ci ay waay médicament bi yaa ko kaay faj ko ay waay mbëggeel dafa neex ku nekk kii lay raay jaara nee na ma Ousmane koy raay taalibe Serigne Salim Mbàkke bi ay Serigne Salim woo yow borom daara Ummul Xuraan nga doy loo maam jaara borom ñaari daara ca nga boo jaara waay ay naan yoo wuyo maa jaara Seri Ousmane Seri ciir laay wayal wóor naa la bàkk naa la di la jiinoo noppi garmi yaa ko yor doo dégg lu ñaaw xol bi yàqul abal ci laa lay bëgg a delloo njukkal sa jikko ju rafet moo la def daalin ko say si woo jaaxal Ousmane yaa dis góor waay xam nga ne tarkaala Bintu Gueye bu seetaanee li tey day bég waaye nag ceena bu seetaanee li day bég taaw bi yëram ndayam tubaar fakàlla mbokkum yaayum nag laaw la cat penda caat waaye nag mbokkum yaayum Rama sama doom ji jigéen jooju nga xam ne bandi giwal rek lay topp bébé Mariama maa ngi lay nuyu di la ziar di la bégee laay ki nga bàkk léegi muy jaara Ousmane tarkaala fi nga daaneele way wi sax xamoo ko ndax danga ko ne yaay dàllinkóor muy jéeg bi tokki sëyukaayam nag jéeg bi jàpp ay njëkkeem jéeg bi jàpp ay gorom jéeg bi nga xamante ne tubaar fakàlla sëriñ tuwul utul far bu amee naqar war na ko ki toog gérer ki toog jàpp jëkkëram ki toog nga xamante ne daray caaxaan ñor ko lu dul Ousmane rek a ko ñor Ousmane rek la bëgg nga bàkk ko baax bàkk ko riche mbaa xam nga ne ci kattanu sunu borom ma jógee fii naa la woone la bébé laay wuyul jaara Seri Ousmane tubaar fa kàll la njàmbur bu mag bi yow ba ngay riis ci biir réew yi booba riis xewul taal kàll la xale bi am jom xale bi nangoo liggéey xale bi bëgg fameem xale bi jàppale ay bokkam jaara Seri Ousmane tarkaala defal la neex ba kenn laal la ma diggaale ko moom bébé laay nga nekkoon nag tubaar fakkaar la fu neex nekkoon tamit fu baax a baax foo xamante ne yaa ngi woon ci sa diggante
ak Soxna Ngom mu nekk lu rafet. nekk loo xamante ne tubaar fakkaat la. Bébé Laye ak Soxna Ngom àddunaa leen xam. dëgg la Bébé Laye Soxna Ngom àddunaa leen jaar. barki sëñ Fallou. soxna danaan ma Bébé Laye dama ko bëgg dama koy sentir barki yonent bi. ndax nag taarkaal la bari wax ak bëgg wax taxul nga wax luñ la wax loolu. dëgg la wala nga def luñ la def loolu. dëgg la mais moom leer na ma ne dalaa bëgg. da lay sentir Bébé Laye fan nga tollu instant bi ci maanaam ci Bébé Laye ci nga xamante ne nii comme ça ni ma la ko mën a waxee. Bébé Laye dafa toog ma la Bébé Laye mu ngi liggéey mu ngi dem ay répétition Bébé Laye mu ngi def ay kii yoo xamante ne nii. tey lépp loo xamante ne rek soxla nga fa Bébé Laye. moom pare na pour toujours pour lépp. waaw loolu moom instant moom pare na pour lépp. si lu baax si aar bi ma nekk ndax mooy sama liggéey. mooy sama métier si laa bëgg a tabaxal sama yaay kër si laa ko bëgg a yóbbu màkk si laa bëgg a jàppale sama papa si laa bëgg a jàppale samay mag ak samay rakk. yàlla na ko yàlla def ci barke. waaw kon nag lépp lu ma gaay woo mu nekk sama liggéey. pare naa. fépp fu ma woo pare naa ndax awma leneen lu dul way awma leneen lu dul sama baat. ndax nag mooy sama ngàndaay mooy sama lépp. macha allah waaw. Bébé Laye lan ngay toog nga fàttaliku ko ci sa carrière ba nga yëg ne lii sama carrière bi lii metti na ci sama xol lool ba sa ronkoñ daanu ci sa dënn. waaw loolu nag jaaral loolu daa bari de. sama carrière lu ma si metti daa bari xam naa ni sax neex bi prince lay ñëw rek tuuti. dëgg la mais mus nan ma engagé Gambie. ma dem ba foofu. lu doy waar waaye barke Sëñ Fallu loo xam ne tey di doo ko bëgg a sax wax ndax tey di say moroom artiste tey doo bëgg a wax si ñoom dara. waaw ndax ñëpp ñoo bokk aar bi. dëgg la waaw mais dem ku wéet xam sa bopp tey ji boo waxee sax dañuy xam ni li ngay waxal. mais aar def na mu awu naa artiste bu mag mu sedd ñëpp ñu dem ba Mbuur mu sedd ñëpp ba pare romb ma. te yaa ko aw. moom woo. ñu bokk benn oto buntu Pikine dem ba Mbuur ma awu ba mu jeex. mu sedd ñëpp romb ma beneen bi mu woowaat ma ñëwaat awwaat di disier premier part ni ngi dema may am ko woo ne ko kii boo ñëwut dina nangu say nit mu ñëw nag nga micro si man si biir géew gi ci biir géew gi ma ñu branché le micro awukat bi may awu mu ne nan wàññi sama micro ñu wàññi ab micro bi ma yuuxu mu gën a fort mu ne nan fay micro bi jaratul may awu naa toog si artiste yu ñu tudd de yu ñu tudd yu mag te maa lay wax benn affaire jayu ma sama bopp mais bëri na artiste yoo xam ne yu mag lan fii dañuy def single woo ma isi joo ma ñëw may leen woy barke Sëñ Fallu leer ma ñëw may leen woy wala ñu paan ñu dem ba fenn càng ma ñëw àggal leen te boo ma gisee da nga naan kii du wax macha allah waaw ndax lu fees danaan tekk lay dëgg la mais lu ma metti si aari moom daa bari lool ndeysaan ndax tey jii ñu si mujjee dugg ñi du ñëpp bon mais ñu si mujjee dugg ñi xamuñu tey seen magu artiste xamuñu tey ku leen si jiitu xamuñu dara dëgg la ñoom naka réel bi lan def rek am si benn jongoma bu xees seddu si ay 10 000 yu bari tege ni ñoom ak jaara jëwal ñoo yem lépp ñoo yem niveau te nag loo mun xoolal kala ka jàngal ba jox ko cëru kilifa wala ci cëru patron ndax tey ji loo mun munoo mag sa mag sa kilifa boo ko dàqoon métier bi mu la jàngal sax jox ko cër dëgg la jox ko cër bu moom man temps boobu laay dundee am ñoo xam ne jàngu man way kenn jàngalu ma ko mais damay gis sama mag bu may àndal sàmba ni moom moo tax ma bëgg aar moom ndax moom moo suñu famille moo njëkk a doon artiste ndeysaan waaw dama koy fépp day taasu waaw day taasu ndeysaan ngeen ànd di liggéey te dara ñaawul moom booy way moom mu nekk muy kebatu paren saa mu ne bëreet fecc ndeysaan te kenn dàq koo fecc bilaay ndeysaan mu naaj loolu bilaay mu naaj loolu te fu ma toog dama naan moom dugg si aar te bokkuñu man ak moom lu ñuy def bilaay dëgg la ndax loolu weexal sa morom du la tax a ñuul bilaay dëgg la ak ci relais bi waaw mais damaa yaakaar ne léegi moom ngor daa gàddaay waaw loolu am na waaw ñàkk koo lëre gane si Sénégal loolu laa fi gis léegi loolu am na waaw man ko loolu am na lan ngay wax sa mbokk artistes yi sama mbokk artiste mooy li ma doon wax léegi gis nga affaire yi nañ joxante cër dëgg la ba pare aar bi ñu xool kenn ku ne lu la yàlla may kenn mënu koo dindi mais da ngay gis sa moroom artiste nga ñëw taxaw lu xam ne fii Soxna Ngom moo fi war a taxaw ñu ne kii war a fee taxaw te kenn du lekk lu du wërsëgam wërsëg yàlla bu ne tey juróom ngay am wallaay moom ngay am par exemple nga gis nag ku bëgg a waabale wërsëgam loolu la yàlla lu mu la waroon jox samedi dimanche àjjuma la koy jox àjjuma la lay may lépp nga xëy samedi dimanche doo am dara nga naan programme neexul fekk sa wërsëg yaa ko njëkkante yàlla jox la ko àjjuma waaw affaire nañuy tey te xam ne lépp benn la laay nga nekk ak ay artistes ci banlieue bi ngeen bokk parce que tey
di nga gis artiste boo xam ne day am ñaari programme mu ne xaaral ma jox Bébé Laye benn bi mu joué fa mais am na ñoo xam ne tamit ñu nga xalaat ne bu ñu joxee Bébé Laye mu joué foofu bu subaa dootuma joué foofu parce que Bébé Laye rek moo fay joué parce que Bébé Laye dafa mën loolu nag du ma ni kenn mësuma ko defal de waaye doy na waar de damay yaakaar ni gars yi buñ la dañuy jàpp ne buñ la joxee programme pare nan foofu wala da ngay nangu seen giir wala seen koñ boobu dootoo fa séwati ba pare ñu bëri léegi loolu da leen dal ba bu ñu amatee ñaari programme ñoom ñoo koy gérer seen bopp donc gis naa ñu si am problème ay pelent ak ay duma la fay ak ay xeex ak lu ne gis naa ko si gérer ba pare ñu ne la duma la fay ñaari programme bàyyi fee benn awukat yor sa scooter boo dawee fee woy tuuti dawaat fee woy kenn man mënuma loolu man de nga defe ne du yàq ak carrière artiste day yàq carrière pare yàq sa way xam na moo day yàq sa way keneen da lay bëgg a jël léegi-léegi ñu ne ko déedéet bu ko jël parce que bul ko jël ndax boo ko jëlee day géew gi nangam sa programme bi da koy yàq say solo du mot waaw gis nga man bu ma lay woyal damay jàpp ni boo ma fayee fukki junni am ko ma woo ne ma samedi bi ñëw da ngaa jàpp ma ne ko jàpp naa pare mu ne ma kaay ma fay la 300 000 mënumaa dem ndax nitu kersa laa dëgg la dama lay bañ a war suba ma jàkkaarloo yow lu ma xam ne laa lay def moo tax man sama carrière benn programme laa si mën a jël benn programme laa si mën a jël xanaa nga ne ma programme bi guddi lay commencé comme programme lawbe sama mbokk yaay yi ndax seen programme ay 1h du matin lay commencé ma ñëw ziel sama mbokk jabari tukuróoli ba ay 23h ma ñëw ziel la ndax ba ma la ko waxee nga nangu dama koy def mais man mënu ma jël ñaari programme di waabale déedéet avant ma koy def ma woo soxna Ngom ne ko soxna da nga zier mu ne ma zier wu ma ne ko jëlal am na ko ma la booleel comme ndax moom defal na ma ko waaw kay daf ma koy defal dama koy defal mais ñeneen ñi nag sama moroomu góor ñi ndax man aar bi dama ne bu fekkoon comme làmb la jigéen ñi soxna Ngom laa fi bàyyi de moom laa dul bëreel boobu mais comme góor ñi moom nan préparé ñoom ñëpp kon jàpp nga ne ñëpp war nga doon sa anniversaire ñëpp nga war a bëreel non ñoom ñëpp nan préparé ndax ñoom sax xam nan bu baax xam nan bu baax waaw gis nga xam ne ñoom woykat yu góor yi kenn du di yoog laay jël micro jox ma jox téye ñu jàpp ay vent nga ne nan woyandoo non ñoom ñëpp kenn du ko def ndax la ba pare man damay sant yàlla ndax boo yi mujjee dugg si aar bi yëpp samay woy la ñuy woy ñoom ñëpp single bu ma génne sama single bu ma njëkk a génne ñëpp a koy woy macha allah ma defaat beneen single def en yee jara bii lee mama kenn mënut a woy ba sa pagaam tas te woyoo ko da ngay gis ñoo xam dañuy woy sax am couple yu daw sama koñ naan ay waaye laay ngi toj fële fekk keneen la laay boobu mu ngi Tamba di wala laay ngi Kolobaan mais loolu lu jar a sant yàlla la ndax am na ñoo xam ne woy naan ba màgget kenn woyu seen woy kon boo woyee ba ay say rakk ñëw naan la yaay sunu patron yaay sunu nangam te nga doon seen moroom kon loolu jar na sant yàlla kon lay tey ragaloo ñu diyoo langue fii programme yow nga langue fii programme seen ñaari programme yi jàkkaarloo mag yow ragaloo loolu non yow waxuma loolu sax daa sori waaw nga téye micro ma téye micro ñu bokk benn géew laa wax bokk benn géew waaw xaw a merci de ñu bokk benn géew ñi ma ko mosoon defandool instant doole wuñu ko de bu ma rombee seen programme sax di xool si kenn ku ma war a jox avance sax animateur dañuy jël micro di gaaruwaale te ngeen seen programme laa jëm si fekk yow daam ko mënoon wër pour jox avance ndax programme mu war a géew war a ñëw waaw non gars yi duñ ko def gars yi duñ ko def comme laay ak soxna ñuy def taxaw si biir géew ku yuuxu jox sa morom nii waaw loolu man nag soxna rek attan de keneen attan non ku ko defandoo soxna dal suuf man ku ko defandoo laay tamit doo yow mi nga xamante ne yow yaay artiste sa ban way nga gën a yëg boo xamante ne donc boo nekkee sa biir néeg wala nga nekk sa biir kër sax wala soxna si xaw a mer tuuti noonu da nga koy fawe non man moom daanaka sama papa ni na ma yow da ngay woy lii tuuti ba ma kontaan nga jàll dem feneen fa sa des xaw ma ban woy nga bëgg billaay mais damaa yàgg bëgg Youssou Ndour macha allah ak Maam Ndiaga Mbaye ndax bu ma toogee avant may am jabar ku ma seese da nga naan ma yow yàgg nga de ñaata at nga am ndax boo ñëwee yu yàgg yi rek laa lay tegal Assane boobu laa lay tegal mu jàll Ndiaga Mbaye mooy ñëw bu passé Youssou Ndour ay ñëw Ndiaga Mbaye ban wayam moo la gën a marqué boo xamante ne marqué na la lool ci moom Ndiaga Mbaye kaana si soxo marqué na ma mais daa am benn woy bu mu woy boo xam ne dama kaa dëpp def ko single boo xam ne mi ngi war a génn muy yaa may woo ma di la woo kaay fii ndaw bu gisul kamu miin dana weer yaa ma ne woon takk ma indi ma dema sagal si samay nawle mani séeri booy man di walla wax ko sa yaay mu xam ni noo balla jaay jomba ñaaw man de jaruma jaay oto yu rafet yi fii de lanu koy bàyyi suñu sëyee di nga xam man maay kan
samba ma juganna mi ci yam daala baay ma yàpp ma mi ci gambeel ci lambaay baayu yaa asin sengoor kon yaa ma woo ma di la woo kaay fii ndaw bu gisul kamu min la nawe Njaga Mbay boobu lu ma neex la ndeysaan waaw Njaga Mbay mën a way njagam laay la ba pare maa ngi nuyu njabootam gi yëpp macha allah sama yaay Ayda Mbay ak Pa Bu ak Pa Laay ndax kër Njaga Mbay aw ma fa sens interdit ndeysaan samay nijaay fa nekk ak samay yaay ñu bëri dañ ni ma yow xanaa fa mi Njaga Mbay nga bokk ndax sa gàmm si guddi gi ñoo doon xalamal Njaga Mbay dañuy indi ay xalam gaa yi lal basa ngi sët ñëpp ñëw sët Njaga Mbay ay waykat lan mais man maay toog nii diriger ñoom ñëpp awu ku war a solo mais bu ma doxi jee sax dan may woo téléphone fan nga nekk xale yow la ñuy xaar kër gu mag ku solu da ngay ñëw toog di nuyu sama yaay Ayda Mbay di ko ñaanal gudd fan waaw ndax daf ma téye fu ma toog mu ne ma yow bu ma la gisee damay kontaan ndax fu ma gis ay waxu papam laa koy wax mu ne ma yow xanaa paa nga ma ne ko sa pap bu ma mësaan dégg day way fenn topp naa ko ba réer ñu ne ma Njaga Mbay day ñëw ginnaaw stade gi waaye ma dem fekk ba maa ngi doon xale bu ndaw ba réer fanaan si oto ñibbi topp Njaga Mbay ba réer waaye ba fanaan si ay auto mécanicien yeewu suba cee soog a ñibbi moo tax ngay way démb laay moo tax ngay way démb waaw parce que pa yenn saa yi tamit ngeen woy boo xamante ne nii da nga koy toog di ko déglu mais après da lay yóbbu foo xamante ne day garaaw parce que xale yi dañoo way tey waaw yow nga ñëw way démb waaw te affaire yi man moom loolu laa boole jël tey pour man kese bu may gérer démb ma def ko bu may àndeek sama mag gi soxna Ngom ak sama ñenn ñi ndax soxna li may def lay def day way tey day way démb macha allah mais am na fu ñuy dem foo xam ne dañ leen indil tey musique gu démb ñoo xam ne ñi ay waykat lañ dëgg la bu nekkee suñu biir koñ ak yooyu noonu comme gars yi bëgg na rambax tax boo ko defee ñu ne mënoo dara ñu indil leen ambiance beeg yooyu noonu waaw ba pare dañ ka tarbiyu ko mel ni sax instant bi moo gën a dox traditionnel bi waaw traditionnel nag foo fekk nag ambiance am na ñoo xam ne bu ñuy woote moom leen ambiance la ñuy léegi mais am foo fekk ku mun saa bu gars yi bëggee dëgg yow la ñuy woo de waaw loolu leer na bu gars yi bëgg dëgg ba ñu ruus si biir saal yeeg yooyu noonu nobbuli fu ñu toog yow la ñuy woo nga ñëw ndeysaan waaw laa yow mën nga wayee xalam kese kay woyee loolu kay leer na ñëpp xalam kese ma xawaare ma jaala ngoone dooj ñaaw Fatimu Joor Caam dooj ñaaw ay Fatim tubaab nee na la civilisation de la volonté de l'homme dooj ñaawee Fatimu Joor Caam dooj ñaaw man de baax naa la maa la bil maa la may sa penn joor doo ñaawe ay sama waaji ba ni baax de yaa ngi baax ñu bon nga bale nag moom ma jaala ngoone doo ñaawe Fatimu Joor Caam doo ñaawaay ndeysaan loolu démb la dama am sa ànd sama benn papa di ko awu muy woy li moom la soxna Ngom di dee moo nga nettalee day dee mais dañuy woy paa bi naan ma jaala ngoone doo ñaaw may mbaar Fatimu Joor Caam ma naan doo ñaaw paa bi xam ni xale ay bandi la mu naan ma bul solo de bul doublé n'est pas doublé boo doublé rek maa xeex yow si biir géew gi waa géew gi yëpp daano naan ma yàpp wala bul doublé di làkk ay français naan ma bul doublé mooy bul solo naan ma bul doublé y'a pas doublé amul doublé ma ne ko papa dama lay awu rek nga daal di gàm bi foofu bilaay papa mu parce que leer na leen ne boo silo woon mu xam ne doo xale waaw danaan kii bu solo wee ndax fa ma ko jàpp doo ñaaw bi daa neex doo ñaaw affaire yi neex si suuf waa géew gi yëpp commencé kontaan xam nga noonu bëgg xale mosoo sama turaa moso nag xam naa mu naan ma kii bu solo wee day nangu affaire naan ma y'a pas doublé ma ne ko papa defuma dara
soxlaa yi dee billaay nga daal di koy dee foofu billaay lan nga doon wax ñi nga xamante ne tubaab fekk yàlla ñoom ñoo doon seetaan ak ñi nga xamante ne dañuy topp bébé laay saa su ne parce que nag ku ko topp wayli ku ko bëgg tubaab fekk yàlla xale bu bëgg boppam xale bu service yi macha allah xale bu bëgg nawleem parce que nag xaayaan ku dégg séréer te bi ma ne damaa bëgg a invité bébé laay ñëpp a ci sawar ku mel ni Ibrahima Mbaye jëringuni borom ndaat maa ngi koy nuyu maa ngi koy ziaré di ko béggee tubaab fekk yàlla séréer Lalla Mbaye laaw la cet dane ma carrément boo ko jëlee jël xale bu mu mën a way macha allah fa tubaarikàlla waaye maa ngi nuyu sama nijaay gi sooy bu mbaay taalibe Sëriñ Fall boobu nga xamante ne taarkàlla man li muy def lool macha allah fa tubaarikàlla bëgg ay bokkam bëgg ay nawleem ku dul Sëriñ Bamba ñoru la ku dul Sëriñ Bamba rek santiru la nekk nag ci dëkk bi di defar tubaarkàlla nit ñi ngir ñu dox ci wàllum xasiday Sëriñ Tuubaa yi muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw tonton soy bi maa ngi lay béggee di la ziar di la wax ne la tubaar fakàlla fi nga teg sa tànk fa foo baax ndax yàgg ngaa teg sa tànk sax nag fu baax ndax lu dul Sëriñ Tuubaa ñoru la lu dul Sëriñ Bamba safu la Sëriñ Tuubaa ngay nooyee Sëriñ Tuubaa rek nga bëgg xasiday Sëriñ Tuubaa yi sax danga ciy poussé nit ñi ngir ñu bëgg ci ñu ciy jàpp di ci durus loo xamante ne yow sa xol day sedd waaw Ibrahima Mbaye moom kooku tamit sama papa la ndeysaan sama ndax man yaakaar naa ni macha allah père rek laa koy wax dëgg mu nekk ku baax ko xam ni daf maa yar macha allah yàgg maa woo si bongo yi ma ñëw téye bongo ànd ak samba téye ak Ibou Sefa téye tama macha allah ñu ànd mu neex buy see jàkkaarloo tamit woo ma ni ma ay wakaama yëpp woo na ma ñu awu ko waaye mujj gi tamit daf maa tere woon tey jouer première partie ndeysaan man daal ñëpp ma tere woon jouer première partie Ibrahima Mbaye mujj gi dafa ñëw bu jouer première partie jëri ngoone moom dama kaa sansel sax way Youssou Ndour bi mooy nan nga def ba am dégg naa da nga yor xaalis ma ni jëri ngoone ma law be sàmba ma faali kumba yow ndaat sa maam la balaa yeew fukki bal ak ñaar tuy xam naa ni yow faali kumba ak joogo maay njekki deeli sa kër maam booy waaw loolu yaa ko moom macha allah fa tubaarikàlla laay comme temps bi jeex na heure bi jeex na yoo ngi si jaale lan ngay tàggatoo gars yi mën nga def lu la saf nag mën nga def lu la neex waaw kontaan rek di ñaanal sama papa ak sama yaay gudd fan samay mag ak samay rakk ak suñu njaboot ji suñu ñëpp sama doom yeeg ñëpp ak sama soxna yi sama rakk yeeg ñëpp waaw di kontaan si ngeen doon seetaan waaw di ñaanal ñëpp jàmm ñëpp am jàmm sama xol sedd na si invitation bi waaw yow tamit nga nekk ko baax li tax ma gën laa fonk ker damaa woo sama guddi bu la neexoon soxna leen la sama doom da mooy def guddi nga ne ko dama taayal mais dangaa ñëw bu asek naa xaaju guddi te joxuñu la joxuñu la dara moo tax ba nga ne dama la invité rek dama ne loolu damay ñëw ba way jaaxle ba jaaxle dafa ni ma laay kay woon xale yi yoon wi ndax gaa ñi xàmmeetunu fu ñu koy teg ndiki may mbaar mbëpp ak mbëfër te man damay woy si do ré mi fa la sol ak si dëmmal kon Sénégal kan mooy ndaat naan bi wax leen bébé laay yow yaay ndaat naan Sénégal kan mooy ndaat naan bébé laay yow yaay ndaat naan boo bëggee mën ay way yow bandi géwal da ngay gëstu da ngay xool si maam Njaga Mbay kar faak bàngaak booli maami Ndumbe Njaay daali munoon na ko te tarbiyu ko moo tax su ma leen gisee dama naan papa sama xol sedd na yàlla na jàmm yàgg tubaar fakkaala bi lay ziar di la tubaar fakkaala di kontaan ci yow parce que nag laaw la cat li nga def baadoola du ko def woy du ko def mankaan du ko def ndax nag tubaar fakkaala ki koy mën a ki koy jéem duñu benn te olof Njaay dane pataas dama dàqal pomiteer kun ci yóbbu tribunal bi sa avocat baaxee doo fa yàgg ma lay ñaanal baat bi wér carrière bi yokku tubaar fakkaala international bébé laay àdduna bi yëpp dégg la macha allah fa tubaarikàlla may kontaan ci invitation bi clip bu bees bi tamit macha allah fa tubaarikàlla clip bu bees bi macha allah mu ngi fépp après sa DG xam naa dinaa ko wax pour mu may ko gars yi ñu daal di bégg filaale def leen saf waaye nag maa ngi nuyu Adja sama jeeg bi borom Atlantan Séeri Xaadim Gueye taarkàlla jeeg bi nga xam ne samedi bi mu rëkkee àddina bi yëpp a ko topp tubaar fakàlla waaye nag laaw la ceet may nuyu ku mbëgg jege yaayi Baye Zar borom salon bu mag ba ci wàqi naan taarkàlla di rëkkal xale yi kooku comme solo loolu defar bu baaxul macha allah fa tubaarikàlla waaye nag may nuyu sama doom ji Mouhamed Diouf daarkaal la ki nga xamante ne nii saa yu ma rëkkalee nag su ma génnee réew mi day yëngu yi bàyyi maman Aïda waaye chéri bébé Khady beneen jeudi nag beneen invitation ak beneen artiste allez bye bye
kontaan naa bégg naa leen ziar leen. awal gi